yore walu aada ji di nuyu jeune yeen yeb goor ak jigen mak ak ndaw ñep ñu ngi leen di nuyu xamna wolof mo wax ne fekke muccul waye tay jotay bi dafa nek jotay bu am solo ci ñun di sante bu baaxit ñi nga xamne ñom lañu bokkal jotay bu muy wa walu ak wa pastef ak wa coalition yewi askan wi muy une grande coalition lu masul am ci senegal te liko waral ñun ñepp xam nañ ko parce que moy njit lu deung mo waral tay gor yep boole sen bop pour que ñu dello senegal ci demba jëmu amé won waaw parce que senegal gi dara ñaku fi waaw ay njit yu nasax rek fi ne mais dara ñaku fi waaw budé walu diiné duñu ko jéggani fenn budé walu aad ak ciosan senegal du ko jéggani fenn mi ngi fi serigne cheikh da na netali ne bu massane dem bitim rew buy waxtan ak tuba bi mag ñi ne fi rek leen di wax ñu ne kan koku mu ne leen mu nga dekk ci alla ba ci negu peria ñu nekkon ay boromi xam xam ci walu culture bo meuna laal ci kaw suuf parce que yalla leen ko defalon lolou mi ngi fi ci senegal ay ressources yu meuna dundal senegal mi ngi fi waaw yeen ñi yep xam ne lepp ngi fi waaw mais nak buñu yalla maye ay njit yo xamne dañu nasax ba pare jël yew bakkenu senegal jox ko tuba bi mu duñu manipuler duñu utiliser lolou moñu sonal be ci ñi nek fi di ay leader di ay magat lek ba magat fass yene ñew sacrifier ñu ndaw ñi ñu di ci nangu lolou warnu ko nangu jeunesse yene warul nangu lolou parce que do waccu tay lek ko day ma diko nangu te lolou mo am fi nak ay jeune yu dynamique ay jeune yu digne yu am personnalité yu ñu yar ño fi ne yu rul waxantu parce que nu lu nu dugg rek jeex si waaw motax dañu bëgg ñëpp ngëm ngëm gogou ak pass pass bobu ñu amé ko ci li ba am ci résultat parce que yalla ne nak duma soppi wennu askan te wa askan wa taxawuñu pour chopité lolou mëna am waaw motax yalla yalla bay sa tol yalla yalla bay sa tol bo baye sa tol nonu bayoko do gop do dexi waaw ko ko yabu laaj ka don ñaan jooni ka don ñaan jooni tok rek di ñaan jooni ko yabu laaj ka waaw bamu sonne dafa dem ci taadi garab ba ne yalla garab gi na daanu sama kaw garab gi bëgg daanu ci kaw mu daw ne yalla li nga ma yene ñu ne ko dedet yow ya fekk garab ga bo wuti won jooni ba ningo am mais diw yalla ko fi tek sinan Macky Sall bu de ne yalla ko fi tek dafa togon keureum ba xey nek president Ablaye Wade waxino kenen waxi nopi mais dañu def effort waaw dañu def effort parce que système buñu téré mo nañ ko gëm ñun ñi ay jeune wayen nañu ubbi seeni bop baña top ay mag yo xamne han dañuy namp biberon waaw serigne cheikh ne namp biberon aramul de mais dafa doyali te yeen mag ñuy ayone ne seen bop mag moy ayone ne bopam mo am yeen kat moy wax tay suba nga wax li say intérêt commun personnel ak liñ la jox tax nga bëgg sacrifier yeen lool duñu ko nangu loolu la maire bi fi nekkon doon jëfé ki tamit la même chose ki bamu newé ci Macky Sall tout tay yag na ñun xam nañ ko bon nak nañ am ful am fayda taxaw deugal suñu bop bu ko defé loolu mo nuy dimbali lu nu wara am nu am ko parce que nit bu amul fit bu mu dem ci terrain bi ñun nak amunu arrière ñun dañuy avancer ba am ndam doora taxaw ngeen baal ñu xol salam alaykum